bokki jullit yi li may tëjee samay kàddu mooy bàyyiloo xel ñépp lu ñu mën ci wattandiku bokkaale nañu ko def lu ñu mën ci wattandiku bokkaale nañu ko def bokkaale borom bi tabaaraka wa taala fu ko yàlla tuddee ci alquraanul karim lam cey teg musiba gu rëy la ci kaw ki koy def borom bi tabaaraka wa taala nee na ci alquraan inna allaha la yaghfiru an yushraka bih wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha wa man yushrik billah faqad iftara ithman azima yàlla nee na moom yàlla du baale mukk bàkkaaru bokkaale du ko baale mukk waaye nag lu dul bokkaale mën na koo jéggale yàlla teg ca mu ni képp koo xam ne bokkaale nag sa borom képp ko bokkaale yàlla nee na sos nga bàkkaar bu rëy bu mag bokkum jullit bàkkaar bu rëy bu mag mooy tax a tàbbi sawara yàlla nañu ci yàlla musal yàlla dellu waxaat ci alquran ni wa man yushrik billah faqad dalla dalalan ba'ida nee na képp koo xam ne bokkaale nag yàlla nee na sànku na cànkutéef gu sori lool maanaam sori na dëgg sori gu jéggi day sori na ak njub sori gu jéggi day sori na yërmandey borom bi sori gu jéggi day borom bi tabaaraka wa taala li mënu digal mooy nu jaamu ko te wéetal ko tegu ci siraatal mustaqim yàlla nee na xunafaa lillahi gayra mushrikina bi nee na li ma leen digal mooy ngeen jub xoj tegu ci siraatal mustaqim jaamu yàlla te wéetal ko te bañ ko bokkaale dara nag mu teg ca ni wa man yushrik billah fa ka annama xarra min alsamai fa taxtafuhu tayr aw tahwi bihi riixu fi makanin saxiix yàlla mu ne képp koo xam ne bokkaale na ak yàlla nee na dafa mel ne benn waay bu nekkoon ca kaw asamaan jafandu ba dëgër daa di rëcc maanaam ki jafandu ci asamaan mi ngi mel daa jafandiku ci tawxiid soo bokkaaleek borom bi nag daa mel ne da nga rëccee asamaan war a wadd jëm suuf yàlla mu ne ba nga waddee nag di jëm suuf picc yi naaw dajeek yow di la cof di cuqati sa yaram wax di ko cuqati ba saw yaram la cay des lu bari su ko defee ngelaw li naawal la sànni la ca palaas bu sori lool bokkum jullit lii mooy bokkaale kon tawxiid mooy nga jàpp ci asamaanam lu feek bàyyi woon ak yaa ngi téye soo ko bàyyee nag mooy tawxiid ñàkk nga ko kon yaa ngi bokkaale rëccee nga asamaan jëm suuf picc yooyu di la cof di coqati sa yaram wi mooy ni la seytaane di def ak bàkkaar yi ni mu lay def ngelaw li sànni gim la sànni nga dem ca place bu sori bu kenn xamul mooy seytaane yooye sànni nañ la foo xam ne yërmandey borom bi amu fa njëggalug borom bi amu fa dëgg amu fa danoon ci yàlla musal bokkum jul yàlla fu mu tuddee bokkaale rek musiba ca yonente yàlla isa alayhi salaatu wassalaam ba muy waxtaan ak ca ña ko yàlla yónni woon def ni leen ubudullaha rabbi wa rabbukum nee na leen jaamu leen yàlla ma nga xam ne mooy seen borom te it mooy sama borom man te jaamu gi ñoo ci bokk yam ñun ñëpp nañu ànd jaamu yàlla te wéetal lii mooy ndigal gi mu teg ca ni wa man yushrik billah faqad harrama allahu alayhi aljanna wa ma'waahu nnaaru wa ma lizaalimina min ansaar mu ni na ngeen xam ni kat mooy innahu mooy lay wér tey wér li fi am ba des lay dëgg mooy képp ku bokkaaleek yàlla nee na yàlla xaraamal na ci yow aljanna maanaam doo dugg àjjana
foo jëm yàlla mu ni wa ma'waahu naar nee na kooka de saxuwaayam mooy sawara palaasam dëkkuwaayam mooy sawara yàlla mu ñu nag tooñkat yi ëllëg yawmal qiyaam amuñu kenn ku leen mën a dimbali ci kanamu yàlla kuy tooñkat bi mooy bokkaalekatub yàlla bi yàlla ñu ci yàlla musal bokkum jullit ci xadisu Abu Zar al-Ghifari yàlla na ko yàlla gërëm xadis bi Buxaari yu ak Muslim solo yonent bi alayhi salaatu wassalaam ni Jibril ñëwal na ma daa di may bégal ni ma ne Jibril dikk na ci man bégal ma ni ma man maata min ummatik laa yushriku billahi shay'an daxalal janna Jibril ne ko kat na nga xam ne képp koo xam ne génn na adduna ci sa xeet wii te ba muy génn adduna bokkaali wut ak yàlla ci dara kooke dina dugg aljanna muy mbégte mu rëy yàlla ñu ci yàlla boole yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne wa in zana wa in saraq waaw kooku noonu bu njaaloo sàcc nag Jibril ne ko wa in zana wa in saraq donte daa njaalo donte daa sàcc même bu njaaloo sàcc te bokkaali wut ak yàlla mën na ko tabbal aljanna donte nag njaaloo bàkkaar bu mag la ak sax yàlla ñu ci yàlla musal ci yëpp kon bokkum julli lii laa doon tëjee samay kàddu leen ko bàyyiloo xel sama bopp man mii yàlla nañu borom bi tabaraka wa taala musal ci lépp luy bokkaale yàlla nañu yàlla musal ci lépp luy bokkaale te it yàlla nañu yàlla jéggal lépp lu ñu def ci bokkaale te fekk xamuñu ko wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.